yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi. kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la bàyyeeg mbokki internet yi lay suivre saay su nekk ngir mën a jëriñu ci sa xam-xam bi ngay génne jëm ci wàllum gàncax ak lu ni mel. ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm kàtt na suñu borom ci jaar na fi jaarati mooy projet xeex ak aar moom ñu ngi dox ci wàllu métti ak nuyu wala dagg-dagg. waaye moom kenn du ko sangoo kenn du ko naan kenn du ko diw ci kanam maanaam fépp fu douleur nekk ci lay dox bu dee yow mi sa yaram diis tamit projet rek boo xëyee nga wut xorom def ci ndox sangu xool dafay aar di xeex boo déggee aar ak xeex mooy li nga xase defar ba noppi nga fexe ba garab bi ci duggaat li nga aar ba noppi nag aar nga ko mais parfois du ñàkk nag nga ci laal leneen pour dara dafa gaaw a dugg moo tax moom ñu tuddee ko projet xeex ak aar moom ci métti rek lay dox xaayal ko dégg seen ni moom it ñu ngi ànd ak garab xay da cee bokk santan da cee bokk karité da cee bokk néew bëy da cee bokk ak néew jinne ñu ne ko composé ñu def nag jat la ak sama produit bopp moo ne produit mooy jat wootu ni ñu sabaa ak leneen ci ay gàncax yoo xam ne bu ñu ko wax moo tax mu dem ci wàllu xeex ak aar saaka ñaari ba ñaari faat yëpp day dem même bu dee ñu dul takk téere ci def ci farata ci ñoom ñu ko am parce que lépp gàncax moo ko composé te tànk yaa ngi koy jiwoo seytaane mu ne la bënn raf mu ne la bënn liggéey mu ne la bënn ak kàttanu suñu borom diw rek lay nekk moom fuy métti rek diwal wala nga xam ne boo liggéey ba wàcc proté sa yaram ba mu tooy xet mais bu diw sa kanam boo xëyee xëppoo ndox xool sa yaram day oyof toy ci kàttanu yàlla. yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi.